Pour avoir des informations claires, fiables et rapides, ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid, tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale, lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi bitim réew. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Sougou. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamualaikum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu siyaare xalifa général yoonu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha Al Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu ñu koy ñaanal xalifatu maam Sidi Fall Ibrahima Serigne Amdi Modou Mbenn Fall jàmbaar ja moom yi suñu borom guddal ak fanam may ko ak wér ba mboolem naal yi nga xam ni naalal na ko maam ju baax ja maam Sidi Fall Ibrahima mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee. Ku gis jotaay bi la tey nag ni mu ko waxee sànq ci suba nga xam ni suba ba tey macha allah mbokk taalibe yaa ngi ci liggéey bi muy ñoo ngi fii ci dëkk bu tudd Ndiréene nekk ci commune bu Notto Diobass ci région de Thiès ñu janoo ak mbokk taalibe yi sànq ci suba lañ jógee ci macha allah waañ bu am solo bi nga xam ni njaween yeeg sekken yi macha allah seen xool sedd na waaye ñu ñëw fii fi nga xam ni mooy Ahlou Café waaw ku wax Ahlou Café nag wax maam Sidi Fall Ibrahima waaw ku wax café wax yoonu murid waaw xam naa dañuy daal di jox kàddu gi suñu mbokkum taalibe Serigne Amdi Modou Khady Serigne Amdi Khady Fall waaw moom mu wax ñu moom muy jëruñu café gi ana nan ngeen waajee bis bi ndax ku wax cant moom wax café waaw ndax mooy sëri ca géej gi waaw murid moom café rek waaw ku woote bis bu toll nii nag da du ñàkk mbooloo wuy si la est-ce que pare ngeen ci wàccaay woowu ak it mën a servir mbokk taalibe yi café ba keroog cant gi di mat. incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba bu baax di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér naka noonu lañ ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda di ko ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li muy yéene ci liggéeyu maamam bi suñu borom defal lu kawe njortam di santaat bu baax di gërëm di sant suñu borom bu baax nag mooy lim ñu boole ci njabootu Serigne Touba muy njabootu Cheikh Ibra sant gi nag ñu koy tënkee comme na sëñ Mbaye Jaxate doon sant Serigne Touba rek di wax ni suñ borom mënoon nga maa sàkk bañ maa wàcc may ko amul waaye mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ko gëmul kon maanaam bu fekkoon loolu dafa am suñ borom deful lii kon du bokk si njabootu sëriñ bi kon ñu ngi santaat bu baax nag di ñaan lii yàlla nañ ko yàgg a teew at yu bëree bëri di sant ñi nga xamante ni tamit ñoom laa ko bokkal liggéey bi ndax wax dëgg yàlla nekkuma fi waaye wàccaay bi nga ko wàcc wax dëgg yàlla am na solo lool ndax kenn dencul dara ku nekk sa yéene ak sa pas-pas ak sa man-man ak sa xol da nga ko cee teewal ngir bëgg lépp bis bi jag kon ni nga xamante ni moom la wax ci café moom ñu ngi ciy jëf seen kéemtalaay kàttan lépp rek bëgg nu bis bi jege ak côté bu ñu nekk rek ak ku nekk fa mu féete kon loolu dañ ciy sant bu baax nag xanaa ñun ñi nga xamante ni ñooy gën a sant nag mooy ñun ñi nga xamante ni liggéey bi ñun lañ ko teg suñ loxo lu toll ni café ñu seggloo ñu ko nga xamante ni defaru tey ak bu ëllëg moo ci nekk te mu jiitu ci bernde ci yoonu murit kon loolu dañ ci sant bu baax Serigne Touba di ñaan yaakaar bi ñu am ci ñun ba tax ñu teg ko suñ loxo yàlla na suñ borom dimbali ba mën koo matal ba lépp loo xamante ni mooy ngërëmul sëñ bi suñ borom defal ñu koy njot barkeb Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi macha allah kaddu yi am na solo lool macha allah ku dégg na muy waxee xam ni yéen la waxee ni ko wolof di waxee nag yéen yàgg naa dugal borom fu ne xam naa dañu daal di janoog mbokk taalibe bii rek xam naa waaju ko woon sax waaye dañ koy daal di laaj yëg-yëgam ci bile bis waaw maam doon Baye Fall waa kër maam Sidi Fall Ibrahima tey di woote cantu maam Sidi Fall Ibrahima ban yëg nga am ci bile bi. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. waaw di leen wax ne lii am na solo lool am na solo lool. man nag dama di Baye Fall boo xam ne daanaka jëf laa gën a mën a di wax. waaw wax moom dama ko mënoon bëgg naa ko lool nag gars yi bu ñuy wax damay kontaan loolu da bëgg a wax waaw am naa ci yëg-yëg lool bëgg ni ko gars yi doxale nii am na solo lool te daanaka ñun lépp ñoo ko bokk buy neex dañuy ànd buy naqar dañuy ànd ñun daal mbiri Baye Fall daal lañ def osey daal lañ def dañuy ñaan ñu ku ñuy ñaan say wi gën a dëgër ba luñ song rek mën koo daane
waaw wax ji nag daa mënta su guddi ndax mënta wax. macha allah kàddu yi am na solo gàtt na waaye njëriñu kese la ndax booloo mooy doole ni ko tubaab ji waxee l'union fait la force waaw kon di leen jaajëfal bu baax lii la leen indiloon ci seen commission bii di Ahlou Café di ñaan ñu motal bis bi ci alhamdulilah rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Pour avoir des informations claires, fiables et rapides, ci lépp lu soxal diini ak yoonu murid, tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale, lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi bitim réew, abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Soxo Ngane. Pour avoir